ñu seete ba seet daal ñu ngi képp koo xam ne daal yaa ngi Sénégal wala di Afrique bu ñu demee ba tudd wàllu freedom fighter koo xam ne xeex na pacifiquement nag loolu du am solo xam nga xale yi dafa am solo ñuy jàngal xam na la paix waaw lépp loo xam ne dem na pacifiquement ñu jàngal ko xale yi boo gisee sax ñuy insister ci Martin Luther King c'est parce que moom it mu doon xeex pacifiquement la ko def waaw yëkkatul ay arme gàndeeg yooyu comme ñoom ñu jullit dañuy bu ñu xool royukaay jullit la ñuy jël ca bu ñu nee Sénégal nag dëgg-dëgg ku fa xeex ngir l'islam sampu fa kenn mënu ci tudd te doo tudd Cheikh Ahmadou Bamba si man nag nañ ci bind ab téere rek ndax xam nañ histoire bi bu baax a baax te su nañ ko ay comme fii ay xale ñoo fi nekk xëy na doo leen jox histoire bi yëpp day gis si ñoom waaw boo liiree livre bi di nga gis ni genre résumé la rek waaw juddoom ay waajuram fa mu jaar ba na mu demee Gabon ak na mu dellu see xale boo koy jàngal yàlla def na nga am expérience jàngal xale da ngay tënk rek waaw points yi gën a am importance mais macha allah xale yi fii dañ ko liir ñoom ñëpp ndeysaan kontaan ci loolu sax xale yi tey jii koo jëkkatoon ni ko wàllu Cheikh Ahmadou Bamba dañ ko bëgg léegi ndeysaan sama xol sedd mu gis ay xale yoo xam ne ay Nigéria ay Niger nañ ay xale ay naar sax waa Jordan ay Palestine américains yi loolu sax baax na sax góor ak jigéen keroog am na ci koy liir ndeysaan sëñ Mohamed Sow ñu ko teg caméra bi moom waa Palestine la xonk weex daal kii man Cheikh Ahmadou Bamba macha allah donc lii day kéemaan la ndeysaan kéemaan la léegi moom ñoom xam nañu histoire bi léegi xam nañu histoire bi nga doon wax sax xam naa suñu présentation fin d'année ma chaque année bu ñuy graduate dañuy def fii présentation bu mag parents yi ñëw naa bés boobu sax dañuy def histoire Cheikh Ahmadou Bamba xam nga dama ciy tànn ay quelques xale ñuy ñëw présenté ko incha allah dañ ko teel a xam waaw kooku dañ ko teel a xam naa fin mai lay doon fin mai lay doon bu defee xale yi rek moom danaa leen jox date exactement yegg na ba ci sëñ bi sëñ Mountakha yegg na ci sax maa ngi ko yónnee sëñ Ahmed Saloum Dieng sama waay la moom ndeysaan vidéo bi mu yónnee ko sëñ Bass Abdoulaye mu dem ba ci sëñ Mountakha wan ko sëñ Mountakha wan ko ndeysaan waaw kontaan ci loolu rek ko ñor ndeysaan ci loolu ndeysaan macha allah loolu daal suñu xale yi fii suñu tuttànk yi waaw yu mel ni dina yomb ñoom ñu koy liir xam nga tey jii ñu mel ni ñoom Mohamed ak yooyu xëy na boo leen toogoon di leen wax histoire Cheikh Ahmadou Bamba xëy na bu xawee diib tuuti dañuy xaw a réer waaye livre bu mel nii buñ ko liiree nga tënkal ko moom mën naa toog fi waxaat la lii dëgg la te lépp loo gis sax dafay am kii maanaam jëmbat léegi nag xam nga ñoom bokk ñoom ñun ñoom day kind of curious loolu fii ñu commencé nii buñ demee ba ci demee dinañ la ñëw laajal ne waaye yow léegi lii commencé di laaj waat di gëstuwaat loolu sax moo ci avantage lan mooy avantage bi nit di ci questionné waaw parce que question boobu boo commencé laaj c'est parce que commencé na laaj intéressé mooy affaire bi ndax damay seetlu bi ma ko joxee lundi sama ñoom moo xam ne comme ñi ngi fi woon bu ma leen ko joxee bi ñu ñëwee ñuy garanti ci ñu leen di yóbbu leen di école ñu koy nettali Fallou naan loolu nan lu mën a nekk te yorul aar Fallou doomu Babacar ñu ciy werante kii bu expliqué nga xam ni loolu mooy atu bi mooy base bi am nañ base bi nekk na li ñuy commencé question yi dañu commencé di ñëw ci lay moo ni kii bi moom lu mu mënti jar maanaam la muy def ci xale bi ci am solo waaw moom suñu école bii moom alxaq académie am nañ fi lu toll ci 45 élèves ñoom ñëpp bi ñu demee seen kër ñu naan seen parents yi Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu xëyee tey di ñëw di ma laaj waaw imam Cheikh Ahmadou Bamba suñu doom yi dañ ñoo sonn ci kër bi Cheikh Ahmadou Bamba macha allah alhamdulilah
zakka